wax ne problème yi nga xamante ni soumettre nañ ko loolu moo tax tey ñu ànd ak télévision nationale ànd avec la presse ñëw fii liñ ci bëgg mooy fésal ko feeñal ci sunu yéene bu ngeen ñu wóoloo tamit dénkuñu Sénégal fii ci dëkk yi nga xamante ni ci ñi njëkk a taxawu la ñuy bokk ndax ki ñu ko seqal moom moo tax bu dul woon moom sax nañ ko def rawatina bi mu nekkee ci sunu wet te xam naa ne góor a ku mu yendool dina la fàttali dëkk bi ba di nga xam ne sa jàmm mooy nga taxawu dëkk bi loolu tamit man ak moom dañ koo bokk ndax man ñi ma xam Sénégal yëpp xam nañ caajaay bi nga xamante ni foofu laa cosaanoo léegi nag loolu moom moo tax ñun ñi nga xamante ni dañu jóge ci monde rural bi ñu war a am taxawaay boo xamante ni dinañ soppi mbir yi taxawu jigéen ñi taxawu mbay mi taxawu ñi nga xamante ni ñoo gën a néew doole ak xale yi pour mën a soppi mbir mi wax jooju ñuy wax nag encore une fois ñuy jël témoin jaraaf ak ñi nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi yëpp du waxu politicien waxu kuy wut waaye dañuy waxu koo xamante ni dafa am yéene defar xam leen ne ki ñëw seet si leen tey ku am yéene defar la yéene jooju nag moom moo tax ñu dox bi ñu dox tey ba agsi fii ñu agsi ginnaaw niñ ko defee jamono yëpp ci biir campagne bi tey ci ñeenteelu fan bi ñu jaar Diamniadio Déni Malick Gueye comme niñ leen ko waxee léegi jigéen ñi sonn amatuñu fu ñu bayee amatuñu tamit liggéey bu ñu def góor ñi tamit am njàqare bu mag nga jóge fa ñëw fi nga xamante ni moom mooy Bargny géej Bargny nag boo fi duggee ak li nga xamante ni yëpp moom la ñu fi dégg ñu ne fépp am na solo dem dajeeg ñëpp am na solo waaye nag ñëw fii nga xamante ni ay nit yu am njàqare ñoom ñoo fi nekk ay ndaw yu am jom jóge woon fii dem wuti boobu ba tey toll ci limu 200 te ba tey kenn xamul fu ñu nekk te gouvernement du Sénégal boobu ba tey taxawul wax ak ñoom tànqamlu googu nag nga xamante ni ñi yor dañ koy tànqamlu ñi ñu jiite loolu nag ñun jàpp nañ ne dafa war a jeex ci Sénégal dañ ko bëgg a dakkal loolu moom moo waral sunu tànk yi wax ne tamit li xew Bargny moo xew daanaka ci dëkk mool yëpp ci biir Sénégal ñoom ñëpp ci njàqare lañ ne xale yu góor yëpp dem nañ benn xale bu góor nekkatu fi daanaka ñu ci ëpp ci ñoom dem nañ te dëkk ndaw moo koy defar ndaw moom moo koy tabax kon lii la ñu bëgg saafara à partir de 24 mars 2024 ñu soppi réew mi ba fomp seeni rongoñ dalal seeni xel ba taxawaay am ci ndax urgence la gisuñu loo xamante ni moo ko ëpp solo ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jox dig daje suba ci beneen barab ci biir Sénégal ngir waxtaane yéene yi nga xamante ni am nañ ko ak mbébét yi ñu am ngir soppi réew mi ci mars 2024 bi nga xamante ni ci lañ nekk ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant